amatul désert dama daya sa kanja keccax gerte tuufe namme acake brochette pizza sebo béton amatul ndax weeru koor Dakar ma la raja xeru bi rakaju madame Tawfekh ma ngi nuyu di ziar acca woote leen ci 88 628 28 28 ngeen gagné ci sponsor yu baax ñu de publicité daal di ñëwaat waay waay yasa damoda kanja bayla gina ceebu jël man jàmm la man diw bu du diw ci ne diwoo naa ko ñoom rek mu yàgg bi sax laal naa ko mënuma ci dara sama teebee ni mel ne baxalu dëxi Poli lan moo ciy pexe pexe baa nii lii mooy Sadbou White il lutte contre les impurités de la vie de programme tasse anti-tasse hyperdépigmentation 100% naturel efficace pour dès le premier soir et ou le premier jour tey nii Sadbou White da ngay bàyyi xeesal bi ba leen xeesal bi ngeen di bàyyi xeesal bi ngeen di bàyyi bàyyi xeesal bi tarkala ma ñëw si tailleur yi te correcté mi ngi jublu si événement yi mi ngi ñëw da ngay gis ku ñëw jël si mesure loxo ba fii mesure loxo ba fii du 105 centimètres bu dee bopp da nga jël mesure si bopp 10 centimètres la loos 20 centimètres ngeen jël tamit ba fii dina am habitude di jël fii ba fii ba si baaraam yi dafa nu mu tudd sa ñëw dafay yiw ngeen jël si digg bopp bi ba si tànk yi fii ay 1 million centimètres la 1 million centimètres ndigg tamit mën naa nekk 3 millions centimètres bu dee fii nag fes moom mën naa nekk ay 1 mètre 2 centimètres bu dee si ndigg bi la mën naa nekk ay 300 millimètres dégg nga dee am habitude te yéen yéen laay waxal mënuma di leen défendre chaque jour ku ci mel ni Baye Modou Kane boo ko joxee tissu bu vert boo ñëw bu sol la la jox nga jox ko bu giri boo ñëw mu jox la unité kolo boo ko ne ñëw ma tay baas mu ñëw wala robe boo ko ne def si wëñ mu def si fil de fer wala mu def si jaas boo ko xëy ñëw taw machine bi mu jël taawam de naan biyee day ñëw Baye Modou lan la changé sa méthode de travail ci 2021 bi ut leneen def leneen naan yow nga nekk mécanicien damay changé sa carrière mécanicien mi ngi fi tôlier mi ngi fi waaw sa oto mi ngi fi sama oto bi ma taw fee di waaye mag sax yow laa ko ñëw nga ma koy raxasal d'accord te en plus sama oto bi dal ko ñëwal ay grand boubou yu baax pneu yi dal ko ñëwal yére volant yi dal ko ñëwal yére chaise yi dal ko ñëwal yére Baye Modou yaa ngi muy dégg ku su mel ni ñoom Zino Couture ba marché zinc loolu la lay defal boo ko waxee ñëwal ma robe moom tamit leneen la lay ñëwal ah boo ko joxee sa tissu mu yàgg bay na sa tissu lundi mardi mercredi ba dimanche bu ngeen la ñëwal nga ñëw di jël si sa ñaw mu ne la dafay réer dinaa la fay nga ñëw fay ko 50 000 mu ne la déedéet 100 000 la des fois nag ma ñëwal la tarkala gratuitement sama waajur Zino Couture nekk ba marché zinc bi ma ñëwaat tey baas bu baax def si vanant gauche vanant droite kenn du moom suñu biir am na ko may woole du ma la jël ndeysaan sama xel dafa dem ci sama yaay jooju muy Fatou Laobé borom la ban mag mu nekk une femme de dignité une femme battante mu nekkoon dama kaa sopp dama kaa naw muy Fatou Laobé maa ngi koy nuyu du ko ziar bu wér ndaxte daal lii tarkal la daf ma woo ne ma rajaa sama doom nga dama laa bëgg ba tax na daal li nga teg ci kaw taabal bu ma soñoon nga jox moo ko ma teg ci pet bu ko nit ñi xam kon tata Fatou Laobé wala sama yaay wax naa la ko en privé de ko en public ndax li may wax ni man ak yow kese ñoo ko yëg kenn yëgul daal di yaa xam moom amul étiquette nag tegal naa la ko foofu du ma la soow labat ma bi laa bëgg résumé la ma soow labat ma bi acca boy medun Tawfekh kaya ba't may ñaan ma sama yaay bu may waa tayo ñaan ma sama kope mu may waaw may si ay lu dem kay dagale ma yow foo jëm abalom di wala ndeyam ma di ko toggal jox muy naa ñaan ma sama kope mu may waaw
nee naa la boo nekkee sa waay te la ma tudd ak kooku bëggu la nekk boo génne ma 1 jour 2 jours day ma tudd ak sa copain. waaw man moo ko ma soxla. léegi ko tudd ak soo mun ma Jongomala, Kalabatma, Yana sama kope, Mumaya. Taufe. Tarkal émission fii la yam, ndax la bar ma bi loo si nar a def. Il faut nar a ëpp. Tarkal émission ba nee naa leen bu bàyyi xel ci man la bu bonee si yéen ñi dama seetaan la. képp koo xamante ni yaa ngi ak sa waay te la bontu la kooku du sa waay ndax nit ki boo génne moom dund ba mardi mercredi war na laa mën a ñaansi wante 7 ans de relation 8 ans de relation 10 ans de relation te sa waay ñëw la ñaansi indi lu la petit cola du beñe du guro yow kooku bëgg la changé dafa fekk ma ne moom yàgguñu te weekend passé lañ commencé génn te ñaansi na ma lundi ma si ma la des rek mais sànq jox ma premier ko de oto ak xaalis mu sëy moom intérêt moo tax mu dugg si moom tarkaal la nit intérêt la ay te bu baaxee ci ma la bu waree ci yéen la fii la émission bi day am tarkaal la. Woy Yasa Damoda Kanja Baila Gina Cebu jël amatul 2 heures Damoda Yasa Kanja